Rewmi 24 TV. dal leen ak jaamu mbokk yi dimanche 9 juillet 2023 Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw bi nga xamee ne rek arrêté nañ ko boobu ak léegi mu daal di toll ci ay semaines yu yàgg loolu ñii di nag mbokki Cheikh Bara Ndiaye nag ñi ngi sàkku ngir ñu libéré kooku nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye ñi nga xam ne aussi Cheikh Bara Ndiaye mi ngi leen daan faj ak Cheikh Bara Ndiaye social bi nga xam ne mi ngi ko daan def ci ñoom ñëpp ñooñu daal fi mu toll nii ñoo takku ba dëgg rek di sàkku ngir ñu libéré ki nga xam ne mooy seen naataango bii di Cheikh Bara Ndiaye nga xam ne bañ ko jàppeek léegi daal di lay toll ci ay semaine booba ak léegi daal bàyyeeguñ ko benn yoon kon daal ñoom ñi ngi sàkku ñu daal di libéré ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye ndax daal jàpp bañ ko jàpp rek du yoon benn yoon ndax ñoom ñooñu di ko jàpp sax mënuñoo wax benn yoon ne lii lañ ko jàppee moom moomee di Cheikh Bara Ndiaye daal ma ngay bëgg a yàgg foofu kii di Pape Alé Niang tamit ma ngay àddu di wax ci détenu politique yi nga xam ne daal arrêté nañ leen ci booba ak léegi yàgg na lool ba fii ñuy wax ak yéen sax prison ba saturé na lool doo nga xam ne ñi ñuy arrêté ñëpp daal xajuñu fa moom mi di Pape Alé Niang mi ngi sàkku ci ñi nga xam ne am nañ baat am nañ kàddu daal ñu daal di antu ki nga xam ne mooy njiitum réew mi mu daal di libéré détenu politique yooyu nga xam ne jamono yi ñoom ñoo fees dell ca Rëbës.